bismillaahi ñuy santati buur ndax si kun fayakun laamaal bàyyi laay ñu fi gën te ñu farlu te jàpp mbiram te ñu gëm sunu Yonent ba bismillaahi ñuy santati buur ndax si kun fayakun laamaal bàyyi laay ñu fi gën nañu farlu te jàpp mbiram te ñu gëm sunu Yonent ba xam nañu saxoo kañ buur bi kawe bëgg am ngërëmam ngir ñu man di sobe waat naa ni àdduna ak àllaaxira kenn du rawe sunu Yonent ba jërëjëf buur laahu mi moome mbiram moo ñu boole sa gaa yëy jóori xalaat tey ñu bàkk fa mbër man woowe imaam mi Yonent ba Seydina Limaamu Laay Baay Laay sa wirda bee taxa bokk kuréel bi ñu naan axlu laay ñooy gaa ñi déggee rabbana bu ñu bàkkee baat ba aras yëngu na ci Yonent ba nattu gaa ñëw maam Baay Laay ma nga naan sama xiif gi mooy seen rekk bàmmeel du nu xiif du nu mar sant leen Yonent ba général sa baay diirub juróom fukki at la taxaw di siiwal woote Baay Laay mi fi woon di dugal ci réew mi mu dem fa xamal leen Yonent ba am Limaamu Laay julli too jukku leen nanu sant bu wér Abdoulaye Thiaw def nanu rëy dunu ree moo nandal xol yi nu mandi si leer Yonent ba am Limaamu Laay julli too jukku leen laay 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 Abdoulaye dem na lu rëy du nu ree moo nandal xol yi nu mandi si leeri Yonent ba Baay Abdoulaye lëndëm dafa jiib lampa tàkk mu leer lëndëm ay gëddi way weer wa jolli mu leer yaay jant bi fenk lëndëm gëni mes sëtu Yonent ba yembi ñu la yaa noo wóolu waxam jëf jaay ki nu waa ñi Limaamul Mahdi saaro laay ñoo di Yonent yee julli doo jëw leen laay laay la laay dem na lu rëy du nu ree
dootu fay sa jëf lanu naw bàyyi amulu sa fay lii xëy di la bàkk sa gal di la way sa tu yónneen be Limaamu Laay jullitoo jógle dunu rëy dunu rëy moo nandal xol yi nu naan di ci leeri yónneen be yaa jaari sa baay dafa taatan mag ñi ba xam lanu am dellu càmbar mbir yi jotal manu xam seen jar ya nu am seen buur ba nu gëm sa tu yónneen be Limaamu Laay jullitoo jógle dunu rëy dunu rëy moo nandal xol yi nu naan di ci leeri yónneen be Baay Abdoulaye dafa taaral diine di sag la si ñun dafa sañ sel diine ji di ndam la si ñun dafa xamul ci diine lu kenn xamagul sa tu yónneen be Limaamu Laay jullitoo jógle dunu rëy dunu rëy moo nandal xol yi nu naan di ci leeri yónneen be Ibu Seeni sa baay dafa xeexal diine fu kenn jotewul dafa siiwal diine fu kenn demagul mooy say fuy laay di mbër ma di dog noonu yónneen be Limaamu Laay jullitoo jógle dunu rëy dunu rëy moo nandal xol yi nu man di ci leeri yónneen be Baay Abdoulaye dafa tàggat diine si si mag ba si ndaw monu jàngal mbóot manu jàpp ak raw say woote si kurunu sant falaahu yónneen be Limaamu Laay jullitoo jógle dunu rëy dunu rëy nandal xol yi nu man di ci leeri yónneen be Basiiru sa baay dafa leeral yoon wi ba kenn ragalul monu bojjil xaaxami kenn jamatul moo xeexal diine ba kenn bañatul sunu yónneen be Limaamu Laay jullitoo jógle laay laay dunu rëy dunu rëy moo nandal xol yi nu man di ci leeri yónneen be Baay Abdoulaye dafa laabal xol li yi mbég la si ñun dellu féexal xol yi nu soppalanu yaay neex sunu xol yi nu soppala yaay sëtu yónneen be jullitoo jógle dunu rëy dunu rëy moo nandal xol yi nu man di ci leeri yónneen be Baay Abdoulaye mu tàng mu naaj baa sedda mu taw mu tàng mu naaj baa sedda mu taw luy jàng di dëj baa ngente di may luy xew-xew diine nga dem fa dundal sunu yónneen be Limaamu Laay jullitoo jógle moo nandal xol yi nu man di ci leeri yónneen be Baay Abdoulaye jàpp naan la te dootunu dellu Abdoulaye jàpp ginnaaw naan la te dootunu dellu Abdoulaye ginnaaw jàpp naan la te dootunu dellu Baay ginnaaw sopp naan la te dootunu dellu ginnaaw wala naan la te dootunu dellu gannaaw sëtu yónneen be Limaamu Laay jullitoo jógle dunu rëy dunu rëy moo nandal xol yi nu man di ci leeri yónneen be Mansour sa baay luy xalifa si réew mi amel na la jaajëf luy xalifa si réew mi amel na la jaajëf luy xalifa si réew mi amel na la jaajëf danga leeral yoon wi nu àndani jaajëf ay yabu doy waada di waaja jawaadu yónneen be Limaamu Laay jullitoo jógle dunu rëy dunu rëy moo nandal xol yi nu man di ci leeri yónneen be Baay Abdoulaye ñu ngi ñaan buur laaw saxal la si ñun te mu dolli la wér xéewal ku la gëm di ziyaar taataan tey ngoy si sa ngëm sëtu yónneen be